الحمد لله الحمد لله الحمد لله صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم على المحضر والطاعة في نظرة تأتي لنا الحمد لله الله بجل جلاله صلى الله عليه وسلم di gërëm si sëriñ Mawlana Cheikh Islam Alhaji Ibrahima di tàmbali téere ñu téere bu barke ñu Kashful Ilbaas an faydatil xatmi bil baas nga xam ne Mawlana Cheikh Islam Alhaji Ibrahima Niass boo taalif 1931 si la ko taalif nee na sax laata mu koy taalif yoo xam ne ni ñoo koy wax ay waxtaan di wax rek di jëmee ci fay ñu fay mu toog rek ne tontu dafay bàyyi xadaratul kursi moom dana fegal boppam waaye mu demee ba ci yàgg nit ñi continuer di wax ci lay jóg nag taalif téere mi ngi ko wax na ne tontu ñooñu ne waaye ku dégg tontu yi dana xam ne Cheikh Tidiane moom moo tontu boppam radiyallahu anhu kaasif yëpp bàyyi mu ko taalif ci juróom-ñeenti fan ci la ko bàyyi taalif juróom-ñeenti fan ci la ko bàyyi taalif dana wax ci mujjante ma bu muy tëj téere bi mi ne ku settantal dëkk am bëti xol danga xam ne nga xoolee ko bëti ngërmaane yara annahu min fil xatmi mi ne ala anna man nadara bi ayni rida yara annahu min faydi xatmi tijaani saaxibi mi ne képp koo xam ne xool na téere bi bëtëb ngërmaane dana gis ne lii mi ndax téere bi lim boole ci fànn yim boole amul benn téere boo xam ne boole ne moo tax nga xool dëgg-dëgg da nga xam yaqiinan ne ki ko taalif mooy Cheikh Tidiane moo ko taalif ci loxo bu barke la téere bu am barke la nga xam ne ni alquran mel ci diine lislaam nga xam ne mooy sukkandikuwaay mboolem lislaam ndax képp koo xam ne yaa ngi lay rek alxuraan ngay lay ni jawaahirul maani mel Tijaani nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi soxla dara ci tarixa bi sa sukkandikuwaay yépp mooy jawaahirul maani noonu ñaari téere yu bari noonu la Kaashiful Ilbaas mel ci fay ndax bi mu ootee lim ko layee mooy téere bi waajal na ci bépp taalibe mu jàng ko xam ko bu dajee munkirine yi nga xam ne dañuy weddi faydu mu lay wér wane ko ne faydu bi lii la ak lii ak lii ak lii indil ko waxi borom xam-xam si bianke waxi waxoon indil ko aaya alxuraan dëggalal ko indil ko xadiis indil ko waxi borom faydu yi mais indil ko loolu yëpp ñu ci biir téere bunt bu ñu njëkk jàng nag bunt bi mi ngi wax ci mi ngi jàngale lan mooy dëgg tasawuf lan mooy dëgg tasawuf moom lañ bunt bi di jàngal moom maanaam di téere dégg bunt bi li muy bunt bu njëkk bi
mi ngi jàngale tasawuf lan mooy dëgg-dëgg tasawuf lay jàngale ak cosaanal say azkar loolu lay jàngale ni albaabul awal wa fi thalathati fusul bi mooy buntu njëkk bi ñetti fasala min ci al faslu awal buntu bu njëkk bi nag mu ne ñetti buntu wa fi thalathati fusul man ci al faslu awal buntu bu njëkk al awal fi xaqiqati tasawuf wa aslu tanqim al adkar buntu bu njëkk mi ngi ko def dëgg dëgg lan mooy tasawuf ak cosaan saye wér mi ne wax man bàyyi wa billaahi di nekkale ci yàlla moom dong ak tawfiq dëppal tawfiq ci yàlla rek la nekk tawfiq lan mooy nga bëgg dara ni nga ko bëggee nga amee ko ci yàlla rek la nekk ma tawfiq moom yàlla alhaaji mooy aji jubal bi man nii ci xéewalam ila sawa yàlla nag moo jubal ci xéewalam jëmee ci yoon woo xam ne ak tasawuf lahu ko waxee lahu ñeel na ko xaddun dee xadd mooy dayo wa mawduun ak mawdu wa waadiun ak ki ko tëral wa ismun ak tur istimdaadun ak tëbb wa xukmun ak xatte wa masailun ak i laaj wa fadilatun ak ngëneel mi ne waxaal wax na saawi mi ne yanbagi li kulli shaari fi fannin an yaarifa mabaadi al asharata ila mi ne yanbagi daf na jaadu képp kuy aji soobu fii fannin ci bépp fan na boo mën a doon maanaam jaadu na ci bépp ndaw loo xam ne ak képp ku mën a doon koo xam ne yaa ngi soobu ci fan na boo mën a soobu an yaarifa tabax yi fukkam yi maanaam képp koo xam ne yaa ngi fan war ngaa xam fukki tabax no seen fa qaala wax na mooy li ma wax léegi alxaddu wal mawdu thumma al waadi wal ismu istimdaad lenn ci borom xam-xam yi wéy nii mooy xadd ñu tuddee xadd daf koy am dayo ak mawdu ak nag mal waadi topp ku ko tëral wal ismu tur wa istimdaad ak tëbb xukmun atte sharia tasawurun daf na mellal al masail ay laaj maanaam xadd tasawuf ak mbindam mbind yiñ ko bind ak firi nañ ko bind nañ ko ci ay bind firi nañ ko ci ay anam yoo xam ne dana àgg lu mat ñaari junne ci xadd ci lu toll noonu ci mbind ci niñ ko firee ak niñ ko bindee mi ne yëpp nag tarjiu dafay dellu kulluha lépp ila sidqi tawajjuhi jëm ci dëggoog jublu ilallahi jëm ci yàlla taala mu karam wa innama hiya xamal ne nekk na foofu duul ay anam fii ci moom wallahu yàlla alam mi ne nag waaye lépp anam yooyu yëpp dafay dellu ci dëggal jublu jëm ci yàlla sidqu tawajjuh yi rek loolu la lay loolu mooy jublu jëm ci yàlla subhanahu wa taala mi ne wa fi iqaadil himam ñëw na ci téere bi ñu tuddee iqaadil himam te ibnu ataayillahi moo ko taalif qaala wax na ca téere bu al junaydi imam junaydi radiallahu taala anhu mi ne woo moom tasawuf buñ ko waxee an yumitaka alxaqu anka wa yuxyika bihi mooy woo moom an yumitaka mooy mu ray la alxaqu dëgg anka walis la wa yuxyika mu dundal la bihi ci boppam mi ne sufiyaa ngi daal dëgg tasawuf buñ ko waxee junay di nee na mooy mi ne mooy yàlla rey la
ci sa xam gi dundal la ci amam loolu mooy dëgg tasawuf bu ñu ko waxee loolu la junee di wax mooy yàlla rey la ba nga dee ci sa xam gi moom mu dundal la ci amam moom yàlla loolu mooy dëgg tasawuf loolu la junee di wax wa qaala wax na aydan ba tey an takuna mooy nga nekk min allahi ci yàlla bila alaqa ci benn alaqa mooy nga aju ci yàlla te doo ittiwoo dara doo am soxla ci kenn doo uti kenn ci moom dara lu dul yow yàlla rek ngay am soxla yàlla rek ngay jébbalu yàlla rek ngay soxla doo aaju ci kenn dara doo am ak kenn alaqa yàlla rek ngay soxla loolu la keneen wax waqiila wax nañ ne tasawuf daal buñ ko waxee dëgg tasawuf ak duxuulu mooy tabbi mooy nga dugg fii kulli xuluqin ci bépp jikko seen yiin bay aji yëkkatiku wal xuruuju ak nga génn min kulli xuluqin ci bépp jikko den yiin bay aji suuf dëgg tasawuf daal buñ ko waxee sufiyanke yi nee nañ mooy nga dugg ci bépp jikko joo xam ne jikko ji yëkkatiku la mooy nga jikkoo bépp jikko boo xam ne jikko ju kawe la jikko ju mat la waaye nga génn ci bépp jikko boo xam ne jikko bu suufi la nga génn ci bu ñu waxee dëgg tasawuf loolu mooy tasawuf waqiila wax nañ ne axlaaqun ay jikko la moom tasawuf karimatin yu tedd zaharat yooyu feeñ na fi zamanin karimin fi zamanin ci jamono karimin ngay aji tedd maa qawmi kiraamin ànd ak nit ñu tedd am nañu wax ne tasawuf jikko yu tedd la yoo xam ne feeñ na ci jamono ji tedd ci góor ñi tedd loolu mooy tasawuf wa qiila wax nañ ne tasawuf an laa tamlaka shay'an wala yumliku shay'an mooy doo moom dara du la moom bu ñu waxee tasawuf daal dëgg tasawuf loolu mooy yow doo moom dara waaye dara du la moom kooku moom loolu mooy dëgg tasawuf bu àgg foofu àgg nga ci dëgg li ñuy tuddee sufiyanke loolu la ñu tuddee ndax tasawuf bu ñu waxee mooy sufiyanke waqiila wax nañ ne am nañu wax ne kon nga gis ne firi yi ko firi bëri na ñii wax nañ lii ñii wax nañ lii indi na lu man ñaari junne waaye gis nga yi ci joxe indi nekkul ne lépp indi waaye indi na ci tuuti rek waqiila wax nañ ne tasawuf daal buñ ko waxee istirsaala nafs mooy yónnee sa bakkan ma allahi ànd ak yàlla ala maa yuri ci lépp loo xam ne nam buñ ko waxee daal mooy nga jooyal sa bakkan bi rek mu ñeel yàlla lépp loo xam ne yàlla namm na ko rek yow nga namm loolu mooy tasawuf lépp loo xam ne yàlla namm na ko def na ko ci yow nga gërëm ne lii yàlla moo ko def lu gërëm xaq yàlla yi gërëm dogali yàlla yi loolu mooy tasawuf xaala wax na baadu ñenn ñi laysa tasawuf labsa suufi wal xilaqi wali tasawuf xusnu samti wal xuluqi ñi ne lenn ci borom xam-xam wax nañ ne laysa tasawuf déet sufiyankewu labsa suufi muy sol ay yére deri ay yére der wal xilaqi ak yére yoo xam ne dafa xotteeku mooy sufiya bu njëkk nit ñi nañ daan def ut ay yére deri xar jël ko sol ko kenn mën na ne kii sufiyanke boobu ci àddina dara gis nga lu mu sol mu ne déedéet loolu nekkul ne moom mooy tasawuf ak sol ay yére yu xotteeku ñu ne kii sufiyanke la déedéet ñu ne loolu du tasawuf bal bàyyi ak tasawuf daal bu ñu ko waxee xusnu samti mooy rafet melo wal xuluqi ak jikko bu ñu waxee tasawuf dëgg mooy rafet bind rafet melokaan am melokaan wu rafet ba pare rafet jikko bu ñu waxee tasawuf alhamdulillah asalaamaaleykum wa rahmatullah waqaala wax na xayru ñeneen wax nañ ne laysa tasawuf labsa thawbin tarqa'u ولا بكاؤك إن غنى المغنون ولا صياح ولا رقص ولا طرب ولا تغاش كأنك قد صرت مجنونا بل التصوف أن تصفو بلا كدر وتتبع الحق والقرآن والدين ñeneen wax nañ ne laysa tasawuf de tasawuf labsa thawb muy sol yére tarqa'uhu boobu da nga daax ko mooy sol yére yuñ daax yére yu xotteeku da nga ñaw ko ay ñaw ñu ne loolu nekkul mooy tasawuf loolu nekkul mooy sufiyanke wala bukaaw ko du caageen jooy in ganna al mugannuuna in ganna nem woy na al mugannuuna woy mooy woy sàmmaaw yi buñ sàmmaaw ngay jooy naan hum di jooy loolu nekkul ne mooy sufiyanke bu ñu wax tasawuf loolu nekkul ne mooy tasawuf
wala siyaaxu bu caageen yooxu ñi zikkar nga yooxu ca kaw wala topp mbedd yi di yooxu loolu nekkul ne mooy sufyaan wala raqsun bu caageen fecc nekkul ne mooy sufyaan wala tarabun bu caageen sigare di kontaan ñii kii ngay bëgg di kontaan di yooxu déedéet loolu sufyaan wala tagaashin bu caageen xam ñii zikkar nga xam loolu nekkul ne mooy sufyaan ka ànd xas sirta daanaka da nga mujj majnuunan ku mel ni dof wala nga mel ni dof nekk ci ngët yi nangam ak nangam ñu naan kii suuf yaa ngi rek xoolal nañ mel déedéet loolu nekk dégg nga bal bàyyi ak tasawuf buñ ko waxee an tasfu mooy nga sell bilaa kadarin ci lu benn nax-nax tasawuf buñ ko waxee mooy nga sell ci lu benn nax-nax sellal sa xol bi ci lépp luy nax-nax nga dañ ci moom set lépp luy tilim lépp luy nax lépp luy jikko ji ñaaw nga génn ci ba set wa tatba'u ak nga topp xaq mooy nga topp yàlla muy dëgg wal qur'aana ak nga topp alquran wa diina ak nga topp diina buñ waxee tasawuf sufiyanke buñ ko waxee lii mooy sufiyanke waaye nag li mu wax yëpp mi ne nekkul ne moom mooy sufiyanke wa gayru zalika ak yeneen yu dul yooyu mimma ca la nga xam ne yarji'u dana dellu kulluhu lépp ila qawli saydi Zarruq jëm ci waxi sang ba muy Zarruq wa qaala wax na moom Zarruq fi iqaadil himam ci iqaadil himam ba tey baada kalaami gannaaw waxam ne taqaddama jiit na dikru tarfin tudd wàll minu ci moom naaxilan muy aji toxale li kalaami saydi Zarruq wax ji nag mu bëgg wax bàyyi na ñu ngi ko toxalee ci waxi iqaadul himam nga xam ne Zarruq moo ko wax mu toxalee ko ci waxi fi qawli imaamina Malik rahimahullah mi ngi ko toxalee ci waxi imam Malik mi nga xam ne mooy suñ jiital mazhab bi ñu nekk imam Malik dafa wax ne man tasawwafa wa lam yatafaqqaha faqad tazandaqa wa man tafaqqaha wa lam yatasawwafa faqad tafassaqa wa man jamaa baynahuma faqad tahaqqaqa imam Malik moo wax mi ne man tasawwafa ku sufiyankewu na wa lam yatafaqqaha te déggoo fiq faqad tazandaqa kooku nekk na zindiq mooy koo xam ne buñ ko waxee mooy koo xam ne day jaamu yàlla ñu ko gis waaye fekk xolam lu ñaaw rek la ci biiram mooy yàlla rek lay def waaye mën naa feeñal jaamu yàlla ba nga ne kii jaamu yàlla fekk moom li mu ëmb ci biiram lu ñaaw rek kooku mooy zindiq mi ne kon képp koo xam ne sufiyankewu nga te déggoo fiq kooku zindiq la wa man tafaqqaha képp koo xam ne dégg na fiq walam yatasawwafa te defut te sufiyankewu kooku faqad tafassaqa naafiq la képp koo xam ne dégg na fiq jàng na fiq ba xam ko te soobuwut yooni sufiyanke maanaam defut tasawuf kooku naafiq mooy koo xam ne dalay feeñalal dara fekk lam feeñal noonu gëmu kooku mooy naafiq wa man jamaa baynahuma ñaar yooyu diggante seen ñoom ñaar yooyu kooku faqad tahaqqaqa dëggal képp koo xam ne boole na nag jàng fiq ba pare xam ko soobu tasawuf xam ko moom itam kooku mooy ci dëggal wana sahu yaxal na Kaashiful Albaas fu ngeen gisee xultu rek xamal ne bàyyi moo ko waaye fépp boo xam ne yaa ngi koy dégg muy wax rek boobu bàyyi waxu ci dara li ñu wax nii yëpp bàyyi waxu ci dara waaye bàyyi bi soo ko wax ngeen déggee xultu rek bàyyi moo nga gis ne waxam ni dafay nekk tontóor ci biir ñax day nekk fleur ci biir ñax bu waxee xultu ma wax man bàyyi tazandaqal awal muy tazandaq bi mu wax maanaam tazandaq bi mu wax ne wa lam yatafaqqa faqad tazandaqa min tazandaqal awal bu ko waxee li annahu qaa'ilun aji wax la li jabri ñeel jabr al mujibu dafay waral li nafyil xikmati ci dàq njëriñ wala axkaami ak àtte mi ne tazandaq awal tazandaq buñ ko waxee mooy koo xam ne dafay wax ne ah man daal gaaw naa sama bopp daal waaw du ma def dara moom dafay dàq lépp luy njëriñ ak lépp luy àtte yi daf koy dàq maanaam day wax ne man du ma julli du ma woor du ma def dara man yàlla moo ma bind moo moom
lu yàlla dogal ci man rek loolu mooy du ma def dara boo ko waxee nag kaay def dara mu ne yàlla moo bind bu ma def loo woon dara rek ma def ko gannaaw def loo moo ko damay toog waaw boobaa dafay dàq lépp luy njëriñ daf koy dàq xattee sharia yi ak xatte yëpp daf koy dàq ndax loo wax rek mu ne damay toog rek ba pay bi wax ma def gannaaw moom moo bind daal bu ma def loo ma def bu ma def loo du ma def xam nga loolu tegul fen mi ne wa tafassaqa saani ñaareel ba naa fekk ñaareel ba li xulwi amalihi wéet ak ngir wéet ak jëfam min sidqi tawajjuhi ci dëgg ko jublu ñaareel ba nag buñ ko waxee mooy tafassaq saani mooy koo xam ne jëfam dafa wéet ci am sidqu tawajjuh moom buy jëfam bi yëpp sidqu daf ci génn dafay wéet sidqu tawajjuh du am benn dëgg al aajiz muy aji diggale loo xam ne al aajiz mooy aji diggale an maasiyatillahi walis mooy yàlla walil ixlaas ak walis sellal al mushtarit bay aji bokkaale bay aji boole fil amaal yi ci jëf maanaam kooku dafay wéet am sidqu tawajjuh yi bu ko am ci jëfam lépp loo xam ne daf koy diggale pour ñàkk mooy yàlla rek moom bu ko def lépp loo xam ne dafay tax jëfam ji ñàkk sell moom nag moom da koy def lépp loo xam ne dafay tax bu ko defee jëfam ji mën naa sell loolu du ko def moom daal du def dara dafay toog rek ndax jëf ji muy jëf yëpp dëgguwul amul ci benn sidqu tawajjuh ilallahi tabaraka wa taala faaraw xamal zalika loolu is ngir laa wujuda wa taxaqaqa dëggal bi nag li mu wax ne man jamaa bay ma faqad taxaqaqa wa taxaqaqa dëggal bi wa taxaqaqa dëggal na asaali si ñetteel bi li qiyaamihi tomb boobu da nga koy dégg li qiyaamati loolu boobaa li qiyaamihi bil xaqiqati fi ayni tamassuki bil xaq kooku dafay am ak taxawaay ci dëgg muy ñetteel bi na dëggal na àgg na ci xaq kooku ci xaqiqa la mooy kooku dafay am taxaw ak dëgg ci jàpp lu dul dëgg moom dëgg rek lay jàpp yàlla rek lay jàpp lu dul yàlla amul ci soxla mi ne faa doo xamal zalika loolu is ngir laa wujuda déet nga am la añeel illa fii àndale ci nit nag mënoo am ak tasawuf dëgg mënoo am xaqiqa dëgg lu dul da ngaa soobu ci yoonu ñetteel woowu kamala li nga xam ne déet ak mat la wu ñeel ko illa bihi ndere ci moom foog xam dégg loolu mi ne su ma xaala topp mu wax wa amma kon dañuy am foofu ci kon jàng nañ lan mooy xadd jàng nañ ko insha allah ñu am ko suba dañuy jàng lan mooy mawdu allahumma salli ala sayyidina moom nag boo demee ko ci biir doo pour nga comprendre loolu dafa jaami jawaab joxal ñi ngi dalee ci tuxfatul ataay bil anfas mooy raqam 84 ci jaami jaami mooy moo jëlee jamul kasri buntu ba ca topp muy tuxfatul ataay bil anfas bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam حمامة وادي الدوي ويك أسجعي تحرك لي حب التجاني مفزعي ألم تعلمي أن الغناء مهيب رسيس الهوى في القلب غني ورجل أقول حبي لا يخفى إذا رام كتمه يهتكه وجه بداخل أضلع وكل عليل يرتجي البرعى غيره فلا يرتجي برعى لآخر مرجع ولا سيما حب إذا رمت برأه تكون طريدا في مواقف مجمع وذلك حب القطب أحمد سيدي وذا موقع الأسرار في كل موضع ممد رجال الله من قبل كونه وساقهم من كل شرب منقع
قد ارتفعت أعلام نهج إمامنا بسر رسول الله كهفي ومجزعي، وتأتي قريبا فائدة الختم أيئوا بتبريق الأعيار فتح الله بموضع، فإن الآوان قد ملين بغيرها ألا فافرقوها تلتقوا كل أنفار، وإني أرى من فيده اليوم فائد ولم ينفذ قلب نظيف موسع، عليكم بحب الختم واسعوا لذكره فرادا ومثنى واسمعوا كل مسمع، عليكم باستغفار صلوا وهللوا فذلك سر الختم غير ممنع، ولا تبتغوا من ذكرها نيل عاجل ولا عاجل واسعوا لمالك منفع، وما بدا شيء سواه فعده فلا شيء إلا الحق في أي مرجع، وسير طريق الختم بالقلب وحده فلا كد في هذه الطريق بالأنفع، ولا تخشى غير الله ليس لغيره اضطراب فللفعال قلبك جميعا، وإن لم تجد إلا الإله محركا ولا ساكنا تلقى الجمال بأجمل، صلاة على المختار من آل هاشم وآل وأصحابه والشيخ مفضل، وله أيضا زاده الله فيدا معاني أبي العباس أفنى المعاني وأفنى معاني الشوق ذا المعاني، أبى الشوق إلا أن يكون ملاظمين وطنب حتى صرت سكرانا صاحيا، وقد غصت بحر الغيب في بحر سره ولم أكن وانيا لا ولا متوانيا، إلى أن رأيت الخطب أحمدا وخصر وجود الكون سيد بانيا، حقيقة سر الكون ثاني المكون وقاتمة الأفراد فردا مساميا، تنورته في حضرة قدسية مديرا لكاسات المعارف ساقيا، لأمري هذا الشيخ عين ولاية تفجر من بحر النبوة الصافية، ثم وراء العقل ما لو ذكرته يريق الدماء من أقال مواليا، فذا الشيخ دخل الظفار فذا الشيخ ست المصطفى عين المصطفى ووارث ماحي كان من قبل ماحيا، علمت بأن الله أولاه خطة تزبزب عنها العارفون توانيا، علمت بأن الله أولاه خطة تسكت شعارا تفوت المعاني، لأمري وحق الشيخ تكفي إشارة فأسكت عن هذا ولست وانيا، صلاة وتسليم عليه بقدره مدى الدهر ما أحيا الورى والمغاني. bunt bi mooy tuxfatul ataayibul anfaas nga xam ne Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mi ngi ko def ci tagg Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu. lu tax ñu tànn ko nag Baay moo wax ne wa aleykum bil muhaddasati fi shahri xatmi Tidiane, na ngeen taqoo di waxtaanee mbiram xatmu bi muy Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, waaye ko xusuusan fi Ramadan ma ahbaabikum wa xusuusan fi Ramadan, ànd ak soppi waaye rawatina ngeen di waxtaanee Seydina Cheikh, ngeen di waxtaanee Cheikh Ahmed Tidiane ci Ramadan ni ngeen koy def. kon moo tax ñu tànn pour waxtaanee ci Cheikh Tidiane nga xam ne yoon bi nga xam ne dëxal nañ ko ci képp koo xam ne dana waxtaanee Cheikh Ahmed Tidiane ci Ramadan yàlla mën nañu ko. bàyyi nag ñuy commencé lu mel ni ghazal di wax ak benn pittax di wax ak moom mag naan xamaamata waaji dawwi maanaam woy wee tax waaye yaa xamaamata waaji dawwi xamaamata waaji dawwi xoona ma biccam xuru waaji dawwi xoona ko woy ki toskere sa wala woy ki taqool asja'i sajo gi mooy pittax bi woy yi muy woy bu nekkee ci bànqaas bi di woy naan ciib di woy yooyu ngay woy yow pittax bi taqool di ko woy sajo googu nga taqoo nga nekk taqoo ko yow pittax
dégg nga wala toskare ñeel na la yow mi nga xam ne yaa ngi saju mooy yaa ngi wëy yi ndax pittax buy wëy ñaareel wëy bi bu demee ni muy daanee moom pittax sabab daane bi bu daanuwaatee tamit beneen noonu lay mel pittax bi ne ci lam daanee noonu loolu lay daanoo bu sabaatee ñaare noonu rek lay mel ni muy daanelee jooyami rek noonu lay daane léegi nag bàyyi na ko yow pittax mi yow mi nekk yow piccam kuruwaa di daw wi taqool saju gi ngay saju rek wala toskere ñeel na la yow mi nga xam ne yaa ngi saju mooy woy yi comme ni muy daane mabza'i raja'i adlu'i marji'i gis nga bàyyi woy yëpp noonu la ko daane taxarraka yëngal nga lii ñeel ma xubbu tijaani mbëggeelam Cheikhu Tijaan mabza'i kay sama làquwaay yow bi tax mel bi nga wëyee rek di sab rek da ngaa yëngal suma mbëggeel gi ma am ci Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu Cheikh Tidiane moom nga xam ne mooy sama góoruwaay mooy sama làquwaay mooy sama làquwaay bàyyi nag ne mi ne alam taalami kanaa yoo xamoo yow picc mi ne annal ghina naka wëy yi ngay wëy nii muy saju gi ngay def mu hayyijun dafay jéqi rasisa hawal jeexit ak cofeel gi fil qalbi sama sa wëy yi ngay wëy heure boo wëyee rek dafay yëngal su ma jeexit ci cofeel bi daf koy yëngal waaw yow xale bu jigéen nga bëgg ko lool nga gis benn xale bu jigéen boo xam ne dafa lay fàttali ki nga bëggoon dafay tax nga fàttali ko ki nga bëgg waaw nga ne ko yow de yaa ngi may fàttali sama ndaw sama bëgg yow bi tax mi nag sa wëy yi ngay wëy kanaa xamoo ne boo wëyee rek dafay jeexital sama cofeel gi nekk suma biir mi ne xanni ya wëyal wa raja'i ta nga del wëy rek di delloo wëy mi ne aqul xubbi laa yaxfa ida raama katmuhu yuhaddiku wajjun bi daaxili adra aqul xubbi borom ak cofeel laa yaxfa deefu nëbb ida raama nem sàkk ne katmuhu ak nëbbam mi ne nit ki bu amee cofeel mbëggeel borom mbëggeel mënta nëbb mbëggeel bu ko bëggee mu nëbb mënu koo nëbb ayaxsabu safu anna alxubba munkatimu maa bayna mustajimin minhu wa mutarimi loolu la ko sëy mi ne yu xattikuhu def na xott ko wajjun cofeel gi bi daaxili adlu'i ci biir ay baljatam rawatina mbëggeel goo xam ne dem na ba nga xam ne xotteeku na ba dugg sa biir ay baljat mbëggeel goo kenn mënu koo nëbb boo ko nëbbee nit ñi dana feeñ boo ko nëbbul nit ñi dana feeñ moo tax heure bu nga bëggee nëbb rek mënu ko kan bàyyi nag ne wa kullu alilin bépp feebar yartaji dañuy yaakaar al bur a wéram xayruhu lu dul feebaru mbëggeel kenn mënu koo xam mi ne bépp feebar boo xam ne dal na nit ñi ngi yaakaar wéram feebar bi am rek muy corona am na ñun dal ñuy wér kon bépp feebar te feebar bu garaaw la ko docteur yi tuddee bépp feebar bu dal nit ñi yaakaar ak wéram nem nit mën naa am garab yoo xam ne comprimé yoo xam ne bu ñu ko joxee mu wér wala saafara boo xam ne bu ñu ko bindalee jox ko mu wér ba mu des mbëggeel kenn mënu koo sax falaa yartaji bu leen yaakaar mukk bur wéram aaxiri majji ba ci mujj ak tëdduwaay mbëggeel moom duñu yaakaar mukk ak wéram lu dul waaj dem na ba dee waaw waaye dara mënu ko kon mbëggeelam ci Cheikh Tidiane moom lay wane noonu moom lay wax mi ne wala siyama rawatina xubbu mbëggeel koo xam ne iza runta ndem sàkk nga bur ak wéram tëkkuuna dana nekk taridan di aji dàq la di kuñ dàq fii mawaaqifi majma ci mboolem taxawaay rawatina feebar boo xam ne rawatina mbëggeel boo xam ne heure boo bëggee pour faj ko rek pour wéral ko rek feebar bi moom dafay dàq dafay dem bu ñëwee ba ci docteur ne kii lii moo ko dal bu ñëwee rek ba docteur bi bëgg seet la dara feebar bi moom dafay daw taxaw fële xaar kooku nan la koy gisee bu koy wéral feebar bi dafay daw taxaw fële feebaru mbëggeel day taxaw fee xaar ba docteur bi seet ba pare bu seetee pare ne la yow gisuma ci yaram bi feebar te yow yaa ngi yegg sa feebar bu demee ba bare feebar dafay ñëwaat duggaat ci
foo mën di dem nag pour ñu seet ko sëriñ ak docteur yeeg foo dem rek moom dafay dàpp rek mi ne isaarum da dem sàkk nga bur ahu ak wéram tëkkunu dafay nekk tari lu dàpp fi ma wàq fi maj mi ci mboolem taxawaay mbëggeel googu lan la bàyyi mbëggeel ak jigéen laam mbëggeel ak xaalis la wala mbëggeel lan la mi ne wa zalika loolu xubbul xut bi mooy bëgg gi ma bëgg xut bi muy Cheikh Ahmad Tidiane Ahmad Seydi koy suma sax mbëggeel googu la mbëggeel gi ma dal du mbëggeeli jigéen du mbëggeeli dara de waaye mbëggeel ak Cheikh Ahmad Tidiane la radiyallahu anhu wa za kooku muy Cheikh Tidiane moomu mawqiul asraari mooy tabbiwaayu mbóot yi fi kulli mawdi ci bépp ba mbóot yëpp Cheikh Tidiane radiyallahu anhu tabbiwaayu mbóot yëpp yi tabbi ci barab yëpp Cheikh Tidiane mooy tabbiwaayu mbóot yi ci bépp ba maanaam barab bu ne rek Cheikh Tidiane moo ko def mbóot moom mooy mbóot yi ci moom la yàlla def mbóot yëpp ci moom la ko def ba tey kooku ma bëgg mu mbindu rijaalillaahi mooy tëbb góor yàlla yëpp min qabli kawnihi njëkk ak nekkam njëkk muy nekk moom Cheikh Tidiane moo daan tëbb mboolem góor yàlla wa saaqihim te mooy aji nandal leen min kulli shurbin ci bépp naan bu naqari bay aji neex moo leen daan nandal bépp naan boo xam ne naan bu neex la rek Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moo leen nandal xaddir tafaat yëkkatiku na alaamu nahji imaamina drapeau yi Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu drapeau yi Cheikh Ahmad Tidiane muy yoonam wii muy tariqam bi yëkkatiku na drapeau sum na mboolem drapeau loolu nag mi ngi ko amee bi sirri rasulillahi ci mbootam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kaafi kay sama kuntu wa majza'i kay sama làmpuwaay bàyyi nag daal di def déclaration pour yeneen gars yi nga xam ne ñi doon yaakaar faydu ne ñoom la mu samp leen dëddam wala ne leen man la xaaral ma signalé leen jox leen affectation ma jox leen lii wane ne man maay borom te ngeen dàqu bañ koo yaakaar pour ma dagg seen yaakaar wax ne man mii maay borom faydu bayti bi wax nañ ne xasida bi ba koy bàyyi di woy ak fi faydu bi tàkkee mën na juróom-ñaari Maam Alaaji Abdoulaye xam nga laata muy génn dafa wax ne iza mittu wa amkusu fi turaabi sab'ata ahwaamin sa yaarifuna ahla Sénégal wa mashaayikhum man Maam Alaaji Abdoulaye dafa wax ne bu ma dee ba am juróom-ñaari at ci suuf sëriñi Sénégal yi ak waa Sénégal dinañ xam man maay kan ba mu génnee àddina 1922 rek bàyyi ci la def déclaration ne taati qariban faydatul xatmi ayihu bi tabriqi ahyaari fa taala bi 22 23 24 25 26 27 28 29 bàyyi taxaw déclaré def taxawa oote mi ne wattaati dana dikk qariban ci lu jege faydatul xatmi faydu Cheikh Tidiane faydu Cheikh Tidiane bi nag dana ñëw ci lu jege faydu bi ñu doon yaakaar ne dana ñëw fekk téeméer ak juróom fukki at jàpp leen ne dana ñëw ci lu jege hayyi'u préparé leen bi tabriqi ahyaari ci tuur yeneen yi gis nga bàyyi bu baax ndax xam na ne faydu bi bu ñëwee te am na xol yoo xam ne ñi ngi feesee leneen faydu bi mënta àgg ci mi ne leen préparé leen ni ngeen koy préparé mooy tuur yeneen yi yu fi caaxaan yi ngeen nekkoon ak yeneen yi ngeen nekkoon tuur leen ko boobaa fa taala da ngeen cëtu bi mawdi ci barab boobaa da ngeen cëtu da ngeen ca am cët fa innal awaani naka ndab yi xat mu dina feesaleef nañ leen bi xayriha ci leneen lu dul yàlla ndab yi te dënn yi la ci jublu xol yi fees nañ leneen lu dul loolu kon na ngeen tuur yi nekk ci xol ala dëgg fafriquha tuur leen li nekk ci ndab yi taltaqu ndax ngeen daje kulla anfa'i bépp njëriñ
bu ngeen tuuree li nekk ci xol yi kon da ngeen dajee dëpp ngi ñi ne koo xam ne dafa nekk fële di maye meew ku indi këllam mu ñëw defal la meew yow nga indi sa këll fekk mi ngi am ndox mi ne la tuural ndox mi ma defal la meew tuural ndox mi nekk ci këll bi te boobu rek nga am kon doo am meew fu mu la koy defal kon su fekkee xol yi leneen lu dul yàlla mi ngi ci ak yeneen yoo xam ne mi ngi ci ay yëfi caaxaan lépp génnee leen ko ngeen raxas ko ba mu set ngeen waajal faydu bi ndax bu ñëwee ngeen mën see cët dégg nga way nii naka man araa gis naa min faydi ci faydu bi al yawma tey faidun muy aji bopp gis naa ne faydu bi dana ñëw te dana bopp wala ñun fa nag déeful dajee zal xalbi benn xol zal xalbin lu dul xol za xalbin lu dul xol nadifin bu sell muwassain bu yaa waaye nag bu googu nag benn xol du ko dajeeg lu dul xol boo xam ne xol bu sell la ba pare te yaatu xol boobu rek mooy dajeeg fay mi ne aleykum na ngeen taqoo mi ngi lay wax nag pour yow mi jàpp tariqa tijaan nañ ci gën a ngoy ndax boo ci jàppee yàlla mën na laa dimbali bu faydu bi feeñee nga mën ci am aleykum na ngeen taqoo bi bil xatmi ci bëgg xatma bi te mooy Cheikh Ahmad Tijaan wasaw na ngeen jëf li zikri yi ngir fàttali ko dégg nga furaada moo xam kenn wa masna wala ñaar wasma'u na ngeen déglu kulla masma'i bépp ak déglu na ngeen déglu nag bépp ak déglu da ngeen xam ne faydu bi mi ngi ñëw waajal aleykum na ngeen taqoo bi istixfaari ci istixfaar muy astaghfirullah sallu julli leen ci yonent wa hallilu ak laa ilaha illa allah fa zalika loolu sirrul xatmi mooy mbootam Cheikh Tidiane gayru mumanna'i ci lu benn mi ne nag na ngeen taxoo mooy tariqa bi rek ndax boo bëggee Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu foog nga dem jàpp ci tariqaam bi boo ko jàppee nag tariqa Tidiane lan la mooy istixfaar téeméer yoon julli ci yonent bi téeméer yoon wax laa ilaha illallah téeméer yoon mi ne lii mooy mbootam Cheikh Tidiane radiyallahu anhu wala tabtaxu bu leen sàkk min zikriha ci tuddam nay la aajilin pour am addina booy wirdo yu nag bu ko def ngir sàkk ne yàlla ma yàlla may li ma bëgg ci barke wirdo yi comme laaj ba pare rek di ñaan si soxla yàlla ma yàlla may bëgg naa watu bëgg naa nangam yàlla ma ko yàlla may ci ba déedéet wirdo yi moom da nga koy wirdo rek def ngir jaam moo tax doo ci sàkku addina wala aajilin du caageen liy dikk si te mooy Allah doo ci sàkku ci pour yàlla may la aljira yooyu da nga koy def te yàlla rek wasaw na nga jëf ko li maaliki man fa ñeel aji moom ci jëriñ na nga ko jëf rek mu ñeel yàlla mi nga xam ne mooy borom dégg nga mi ne wama bada saa yu feeñee shay'un mbir si waa u lu dul yàlla lu dul moom fa addihi jéggi ko lépp loo xam ne feeñ na lu dul yàlla rek mu ne jéggi ko fala shay addeeg dara illa al xaq ndere yàlla dara amut lu dul yàlla fii ay marji'i ci mbooleem delluwaay yàlla rek wa sayru tariqil xatmi dox ci yooni Cheikh Ahmad Tidiane bii bil qalbi ci xol la wahdahu moom dong loolu nag fa laa gëtt déet coono fi hadi tariqa ci bi la yoon mi ne dox ci tariqa Cheikh Ahmad Tidiane bi nekkul jëmm mooy dox waaye xol bi lañ bëgg muy dox bàyyi wax na feneen ne wa sayru fi manhajina tijaani madaaruhu bil qalbi lil abtaani dox sayru dox bu gaaw ci yoonu Cheikh Ahmad Tidiane bii mi ne ci xol lañ koy doxee waaye du jëmm moo tax mi ne dox ci yoonu Cheikh Ahmad Tidiane ci xol la rek jëmm bokk xol bi lañ bëgg muy dox xol bi lañ bëgg muy dund xol bi lañ bëgg muy yëg yàlla xol bi lañ bëgg mu bëgg yàlla ittewoo yàlla xol bi rek lañ bëgg muy dox loolu nag mi ne falaa këdd de coono fi hadi tariqi ci bi la yoon bi la an fexe lu dul njëriñ mi ne wala taxsha bu ragal yow mi jàpp ci tariqa Tijaan xayrallahi ku dul yàlla bu ragal ku dul yàlla laysa li xayri déet lu dul yàlla istiraaqun di lore dégg sax ah istiraafun
istiraaqun di aji soppandiku tasarraf maanaam ku dul yàlla mënta soppandiku ci dara ku dul yàlla mënta amal dara kon yow pour ragal keneen ku dul yàlla yàlla mooy amal lu nekk lu ko neex mu am bu ko neexee indi guddi bu ko neexee indi bëccëg bu ko neexee indi feebar bu ko neexee indi wér bu ko neexee indi dee bu ko neexee indi dund bu ko neexee indi am bu ko neexee indi ñàkk bu ko neexee indi ñu sopp la bu ko neexee indi ñu bañ la yàlla mooy soppandiku ci lépp la kon yow li ma lay digal mooy fa jumia faa gi ngay jël indi ko fii dégg nga fa jumia na nga boole xalbaka sa xol lil fiaali ñeel aji jëf na nga jël sa xol rek nga dajale ko boole ko mu nekkal yàlla bul soxla wa in lam tajid ndem amoo wa in lam tajid déet ngay fekk illa al ilahu ku dul yàlla muharrakan mu aji yëngatu wala muharrakan mu aji yëngal wala saakinan du caagin bi daal maanaam doo fekk ku dul yàlla muy yëngal mbiri wala mu koy dal yàlla mooy yëngal feebaru corona bi yàlla ko yëngal ci àddina bi yëpp ba mu yëngal moom moo ko yëngal kenn yëngal ko moom la waaw kenn mënu koo dalal ci moom rek moo ko mën a dalal doo fekk kenn ci àddina koo xam ne mën naa yëngal dara wala mën naa dalal dara ku dul yàlla boobaa boo defee loolu gëm loolu talqaa da nga dajee aljamaala taar bi ajmaa yi ci mboole seen salaatul julli alal muxtaar yàlla nekk ci muxtaar min ali hashim mu tukkee ci hashim wa alin ak ñu ñoom wa asxaabin ak saxaaba wa cheikhi ak sëriñ sama mabsa yi kay sama làquwaay kon ñu ngi am foofu ñu ñaan yàlla yàlla ñu yàlla dimbale ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla may ñi mbëggeeli Cheikh Ibrahima Niass koor gi ñi dugg nii niñ ci duggee ci bismillahi rahmaani rahim yàlla nañ ci génn ci alhamdulillahi rabbil alamin te yàlla nañu yàlla dimbale yàlla nañu yàlla may jaamu yàlla bu nangu yàlla ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feebar bi nekk ci àddina yàlla na ko fi yàlla génnee yàlla mi ko fi indi yàlla na ko fi génnee yàlla mi ko fi yëngal yàlla na ko dalal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañu yàlla nangul suñu koor yàlla nañu yàlla dimbale yàlla nañu yàlla may xam-xam buy jëri yàlla mën na loolu yàlla ñu ko yàlla defal macha allah ñu ngi gërëm ñëpp ci seen taxawaay ak seen ñëw bi ñëw fekk si ñi ku ci mel ni Cheikh Abdou Salam Dieng suñu xarit suñu soppe di borom xam-xam macha allah ak Cheikh Ahmed Sall macha allah ñu ngi ndokkeel baax ak suñu mbokk male borom xam-xam bale macha allah xam nañ ci daara Souleymane Ndiaye ñu koy Cheikh Tidiane macha allah ñu koy gërëm moom itam ak mboolem ñu teew yal na yàlla dimbali ñu yal na yàlla wattu yal na yàlla sàmm ñu gërëm mboolem si ñi nga xam ne ànd nañ ñoom ci mel ni man Mansour Ndiaye ak ñu mel ni ñoom yal na yàlla fay ñu ci barke ak comme Baye ñoom muy jaloore Baye ñoo tamit ñu gërëm di leen ñaanal yàlla ñu ko tàmbalee yàlla nga barke ak jàmm ci barke Baye barke alquran ñu ñaan yal na yàlla allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim اللهم صل على سيدنا الأولين والآخرين